abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. asalaamaaleykum maa ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam man la Weji Cissé waaw bokk ci groupe Nopp sa jëkkër ñu jiital ma nag dooleel ma te fakkataluñ ma benn yoon macha allah lu ma def neex na leen lu ma wax neex na leen waaw léegi nag benn tour la daal bu nekk ci koñ bi ay jéeg di jógee fu ne ñëw sëy si fi ñu ñëw ànd te yàlla rek tax wax dëgg yàlla ànd bu sincère nag dara ñaawut ku ci am bés bu rafet dañuy teew ku ci am bés bu ñaaw dañuy teew ñu ànd bu rafet yor suñ tuur def ko zëye di leblee ka def yépp léegi chaque année nag ngoyaan lañ doon def mopp sow léegi ren ñu ne pourquoi mënuñoo woo Njóogu Afia ginnaaw ay mag lañ te ñu ngi jëm mag ñu changé suñ doxalin moo tax ren ñu woo Njóogu Afia pour def daal ba mu baax daal macha allah pour ñëpp kontaan bégal ñëpp wax dëgg yàlla di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp macha allah surtout ma abu neen ne kenn mënu ko fay ndax bañ tëggee bés bi ba léegi macha allah seetaanuñu benn yoon abu mu ngi daw mu ngi def lépp pour bés bi réussir macha allah léegi nag suñ jëkkër yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ndax lépp ñoom la tey bu ñu indi woon pine ñu xëy na duñu mën lii waaye dañu bàyyi ci suñ liberté ba tey ñu ànd bay mën lii ñooñu dooleel ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm waaw bés bi daal ak nii guddi Seydina Muhammad la waaw ñu bëgg rek ñëpp gis ci seen bopp waaw ak Njóogu Afia nii daal affaire bi demee. association bi daal ay jéeg la rek yu nekk ci koñ bi bëgg seeni borom kër di tarbiyu seeni borom kër daal di tuddee seen bopp groupe Nopp sa jëkkër waaw noonu daal la demee ay jéeg lañ rek jéeg ji fu ne lañ jógee nag ñoo dajee fi waaye terewul dañoo ànd joxante xol joxante lépp ànd te yàlla rek tax dooleel suñu bopp. yemuñu ci événement rek ndax dañoo def fii suñu tour waa di leble xaalis def suñu zee di leble xaalis ku xew la ñu taxawu la dimbali la jàppale la muy naqar muy bànneex waaw xanaa ñu leen di wax rek ànd moom mooy lépp mooy njëkk mooy mujj ndax tey boo ñëwee ci koñ yéen ñi fa nekk da ngeen a war a ànd ndax parce que kenn ku nekk danga bàyyi say mbokk ñëw tey instant yi ñun ñii ñooy ay mbokk ndax tey buñ nekkoon seen bànneex balaa ñoo gis suñuy mbokk ñoom ñii laay gis tey buñ nekkoon ci naqar balaa ñoo gis suñuy mbokk ñun ñii la ñuy gis loolu lañ xam nag moo tax ñu ànd nag doole lépp ànd te yàlla rek tax wax dëgg yàlla ànduñu ànd jayante ànduñu ànd lenn dañoo ànd bu sincère nag lu metti kenn metti na ñëpp lu neex kenn neex na ñëpp wax dëgg yàlla kenn ku nekk décision boo jël sa morom dañ la koy nangu waaw macha allah wax dëgg yàlla. asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm. man may Fatou Mbaye Jaxate ñii ñoom mënuma leen fay dama leen di bàyyeeg yàlla samay jéeg yu baax lañ samay jabaru mag lañ dama leen gis ñu toogoon noonu rek man ne leen tee ngeen ñëw ñu organiser benn tour bi ñu ñëwee rek ñun ñëpp ñu ànd ci ñu ne ma waaw man moom damay xëy di wàcc mais presque mën naa la de ñoom ñoo yor tour bi wax fa dëgg yàlla dama leen di gën a dolli di leen ñaanal seen jëkkër yi bàyyi leen fi ba si kanam daal waaw loolu daal laa am daal lu may wax mënuma leen fay daal. suñu borom kër yi moom kontaan nañ si parce que comme li Weji wax rek nga nekk fi di organiser sabar wala leneen ñu organiser lii tamit ñun moo ñu gënal daal moo tax ñu xool ñu ne nañ xool Njóogu Afia woo Njóogu ñu organiser suñu Njóogu daal ñun ñëpp léegi daal lu ñu wax daal ñun ñëpp sañ benn wax bi daal ñun ñëpp a ciy ànd daal ñun ñëpp kontaan suñu jëkkër yi tamit kontaan si ñun ay jéegi ndaw waaw léegi moom dañoo am ay doom ñii ñu ngi tudd sëñ Fall ñii ñu ngi tudd Seydina Mohamed ñii ñu tuddee leen sëñ Saliou moo tax nag ñu ne léegi il faut ñu changer tamit jëm mag waaw. salaamaaleykum man la Ami Fall. salaamaaleykum man la Ami Fall bokk ci groupe Nopp sa jëkkër waaw. parce que groupe bi moom biñ ko defee ba tey rëccu amu si groupe bi bañ ko defee ba tey rëccu amu si samedi ba samedi lañ koy def waaye man dama yàkkamti tuur
barke yonent bi ndax neex ndax fiñ toll nii fii ñun ñëpp ay mag samay mag ñoo fi nekk am na koo xamante ne moom sama mag la sama jëkkër la muy Wejji Cissé ñi si des ñëpp samay mag lañ am naa fi tamit wujju peccorgo boo xamante ne ni kooku moom dañoo bokk ndey at baay ñu koy wax ay di si mii taxaw wax dëgg yàlla dama yàkkamti samedi jot ndax tuur bu neex ndax dañuy dajee koo tasee si mbedd da nga koy def ne sa morom daal daw dàqante bi tey jii sañ naa jël loxo nit wañ ko jox ko keneen te duma ko tàggu wax dëgg yàlla tuur bi daal macha allah moom déedéet amul benn jafe-jafe wax dëgg yàlla luñ bañ ko commencé ne dañuy def jour bi le 8 bi wax dëgg yàlla su ma jëlee sama xalaat ne lii la ñuy defee sama morom da koy nangu même du ñu dajee sax wax dëgg yàlla groupe bi moom macha allah moom kontaan nañ lool xam naa ne li ma waroon a wax yëpp ñeneen ñi wax nañ ko ba pare sama mag yi wax nañ ko. kan ku ñu sañseel waa dañ fee am tailleur bu baax wax dëgg yàlla tailleur bi tamit bañ sosee groupe bi ba tey jii mu ñu koy wax Mbàkke ci koñ bii la nekk wax dëgg yàlla moo ñuy jàppale lu ñu am jox ko xamu suñu doole fu mu yem tamit mu nangul ñu ko wax dëgg yàlla moo ñu bellil ni daal waaw. Wax dëgg yàlla ñun moom loolu dañ koy dégg rek waaye xamuñu ko ndax groupe bi li ma la waxoon rek laa lay wax tey jii su ma xalaatee sama néeg ne lii mooy am même bu ma dajeet kenn wax ko groupe bi yëpp a koy nangu tamit musuñ see werante musuñ see xuloo wax dëgg yàlla ñun moom dañoo bokk ndey at baay wax dëgg yàlla. groupe bi am na ay aawo ak ay ñaareel ak ñëpp ay aawa lañ liñ koy doyee ñun dañoo nopp suñ jëkkër yi suñ jëkkër yi nopp ñu ñun loolu bokk si suñu emploi du temps. Ñëpp ko xam suñ jëkkër yi ñuy dooleel du ko am xalaatu ko waxuma la caabi waaye ñoo raw caabi jërëjëf. si am nay ñaareel moom daa wax bëgg-bëggam rek ndax day aaw moo tax waaye ñaare yaa ngi ci biir rax leen nekk nag seen jinne waaw mooy seen jinne tuur bi waaw. Torop sax waaw boo ko bàyyi billaay amuñu benn problème wax dëgg yàlla ñu ñëpp ay benn lañu ku ci gis morom mi kaf reetaan daje bu neex moom amuñu benn problème wax dëgg yàlla waaw. waaw boobaa ñun dañ ci taxaw nag suñu taxawaayu julli rek mooy waxtaan rek yedd rek ki nga xam mooy jigéen rek te xam ni mooy wàcc te mooy sëy moom la ñuy waxal rek moom la ñuy waxtaan te moom lañ sañ a waxal waaw ñu wax ko ni ko defee nii waxee nii daal ndax yaay jigéen yaay muñ te sëy moom benn neexul waaw sëy moom muñ dong waaw ndax bu neexoon kenn booy sëy kenn du la muñal waaye dañ laa la muñal waa xanaa tamit ñoom tamit di leen gërëm di leen sant rek parce que tamit lépp ñoom la ndax ñooñ dooleel ndax tey jii amaana buñ ñu yamaloon fenn tey jii ñun lii nii duñ ko mën ba di ko def mais ñun lii mooy deuxième édition bi waaw édition bi moom tey moom dañ koy def moom njóogu affaire rek waaw waa dëkk bi tamit di leen gërëm di leen sant rek parce que jàpp nañ ci bu baax a baax seetaanuñ ñu benn yoon amuñu seen fay di leen gërëm di leen sant rek waaw kay merci beaucoup. asalaamaaleykum maa ngi tudd Ngoné Sarr maa ngi bokk si groupe Nopp Sa Jëkkër man maay seen caat ndax ñoom ñëpp samay goro lañ ma ñëw rek ñu bëgg ma def ma si seen kaw teg ma seen kaw lu ma wax ñu ànd seeg man wax dëgg yàlla te maa gën a ndaw ci tuur bi barki démb laa fi sëy si mais lu ma wax rek ànd nañ seeg man wax dëgg yàlla ndax maa mujjee ñëw ñoom ñëpp samay goro lañ ñii samay bàjjenu jëkkër lañ ñii samay yaayu jëkkër lañ ñii samay goro lañ maa gën a ndaw ci tuur bi daal. Macha allah wax dëgg yàlla zéro faute wax dëgg yàlla lu ma neex na leen te maa gën a ndaw ci tuur billaay lu ma neex laa leen di wax lu ma neex laa leen di def te am na sama morom yu fi nekk boole ñu leen si de mais man damaa ñëw rek ñoom ñëpp bëgg ma wax dëgg yàlla jël ma def ma caatu tuur bi ma bokk groupe Nopp Sa Jëkkër waaw. suñu biir moom mention spéciale wax dëgg yàlla parce que am na groupe yoo xamante ne nii
dañuy tongoo fii xuloo fii ñi ànd ak ñi ànd ak ñi mais ñun moom dañoo def benn say rek comme naanaa wax dëgg yàlla lépp lu ñuy def dañ ciy d'accord ba pare ñu doog koy def lu keneen d'accordul kenn du ko def wax dëgg yàlla ñun moom dañoo ànd moom wax dëgg yàlla waa suñu jëkkër yi moom dooleel ñu wax dëgg yàlla sama goro yi ñun ñëpp daal waa di leen ñaanal yàlla na leen yàlla defal jàmm waaw yàlla bàyyi leen fi